Dakar Dem Dikk. La parole aux usagers. Kaddu jëfandikukat yi. di sant yàlla rek di julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di leen xamal ne Dakar Dem Dikk direction boobu dama koy féliciter bu baax surtout nag Sénégal Dem Dikk bi xam ne nii mu ngi dem ci région yi parce que Dakar Dem Dikk ñoom ñi xam ne nii ñu ngi def transport ci région yi nekk na car yoo xam ne nii yu mucc ayib car yoo xam ne nii dañ ko climatiser et chauffeurs yi aussi respecté nañu heure de départ te macha allah doo am benn problème ci yoon bi da ngay dem ci jàmm yegg ci jàmm bagage boo fàtte ci biir car bi boo ñëwee boo leen ko réclamer ñu yëkkati jox la ko moom dañuy ñaan yàlla Sénégal Dem Dikk gën a yokk car yi au moins nit yi mën a continuer di jël Sénégal Dem Dikk parce que ñëpp ko félicité ñëpp leen félicité waa Dakar Dem Dikk bon nag dañ leen di ñaanal yàlla affaire yi yokku parce que actuellement kenn mënul satisfaire transport bi fii au niveau du Sénégal donc Sénégal Dem Dikk rek moom moo leen mën a satisfaire franchement parler les cars sont climatisés et puis da ngay déglu ay jàng wala nga déglu ay musique ba keroog nga yegg bon dañ siy sant yàlla bu baax macha allah ku ko jël sa xel day dal heure de départ yegg fi ñuy yegg def escale continuer dem nañ seen yoon du ñu taxaw fenn macha allah surtout fan yi rek mën naa ko séddee parce que barke de mooy Ndiaye jóge naa fi dem fi Ziguinchor mais dama jël le billet ici à Dakar dem Ziguinchor jëlaat le billet à Ziguinchor ñëwaat à Dakar mais franchement parler tous les heures de départ sont respectées ici à Dakar je l'ai pris à 8 heures et je suis arrivé à Ziguinchor à 16h30 je suis à Ziguinchor fële à Ziguinchor maa ngi ko jël car bi à 6 heures du matin et je suis arrivé ici à 16h00 je suis là ici à Dakar jóge fii añee ji Ziguinchor jóge Ziguinchor añee si Ndakaaru Njaay li ci gën a am solo doo bouger doo dem fenn da ngay toog si sa biir kër ku si am sa compte Orange Money nga envoyé ñu téléphoné ñu répondre la am nga Orange Money si sa xaalis si sa compte Orange Money nga ne waaw am na nga envoyé ñu accordé la envoyé sa billet jox la sa numéro place et tout si Orange Money bi tu ne bouges pas tu ne te déplaces pas tu es chez toi couché et puis tu bois ton thé y a pas de problème ah bon nag loolu dama bëgg pour Sénégal yëpp seede ko bon Dakar Dem Dikk yombal na ñu transport ici au Sénégal bon ñu ngi leen di sant di leen gërëm yàlla na mbir yi yokku car yi yàlla na yokku waaw ba xam ne nii Sénégal yëpp dinañ ci gis seen bopp loolu la ñu bëgg waaw ñun en tout cas loolu la ñu bëgg wasalaam.